xam ngeen ni mën a gi dafa bari lool ci réew mi waaye waa jàngee moo gën a wóor kii àddinaa ko nangul dafa mën a seet dafa mën a ñaan soxna Nafi Guèye surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru jinne mooy maamam te la ca maam sët moo koy donn dafay seet dafay ñaan boroom xàmb yi waaw soxna Nafi Guèye woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83 fépp foo munti nekk ci àddina bi dalay seetal génne la ay sarax soxna Nafi Guèye macha allah soxna Nafi Guèye boo ko làmbee doo xool keneen ndax xam-xam bu wér te wóor. internet yi bàyyi xel Dakar Live TV dal leen ak jàmm ci seen xabaaru bés bi ñu dooree ko nag ak Aïcha Koné mi nga xamante ne rek jamono ji ñu bëri rek ña ngay àddu jëmale ci moom bokk ci nag ab cerisier bi nga xamante ne rek daal dina koy amal gannaaw bi nag moom Aïcha Koné ni ngeen koy gisee noonu ci image yi rek ma nga daal di dem rek ngir moom itam daal di amal ab cerisier moom nag li ko taxoon jóg bokk ci rek dafa demoon rek ngir wàññi ay sayam maanaam wàññi rek li nga xamante ni moom moo di ay weenam loolee nag mu daal di koy amal moom Aïcha Koné gannaaw bi nag ba mu ci génnee mu daal di wax ne rek daal dinay réussir boobule opération ba tax na sax mu doon sant ak gërëm ñi nga xamante ne rek ñoo ko doon taxawu ci boobule opération muy xamal sénégalais yëpp rek daal dinay def ab opération ba noppi bu ànd ak réussite totale. ñu àddu rek ci naaw nag Papito Kara mi nga xamante ne rek daal dinay ñàkk bakkanam ci yoonu rek Espagne bi gannaaw bi nag ñu daal di ñëw ak yéen nag ci témoignage bi nga xam ne magam bu góor daal dina koy indi mu ne rek du ab gaal bu këpp moo daal di faat rek ki nga xam ne moom moo di Papito Kara waaye daal la ko faat bokk na ci sedd bi nga xamante ne rek moom moo amoon ca digg géej ba gannaaw loole sax mu daal di xam leen rek ca alxamis ba nga xam ne la daal di faatoo ca àjjuma ja la ñu waroon a egg rek ca diwaanu Espagne moom nag mu ne rek moom Papito Kara du moom rek moo daal di ñàkk bakkanam ci gaal bi am na yeneen ñeenti doomu aadama yi fa daal di ñàkk seen bakkan mu ñëw nag wax ni sax ñett ña ay sénégalais lañ ñaar ña di ay gambien ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci boobu légal mu ne nag ba ñu ñàkkee seen bakkan moom magam bi rek mu ne nijaayam bi nga xam ne moom la daal di nekkal ci gaal bi dafa daal di wax ne rek Papito Kara ci ay loxoom la daal di seddee gannaaw nag ba mu ñàkkee bakkanam daal di nañuy def la ñuy defal jullee nañ ko takk ko daal di koy sànd ci ndox ba ngir rek mën a rek sauver seen bopp ñoom ñooñu nga xam ne ñoo waroon dugg rek ca diwaanu Espagne ba tey rek ñuy woy di ko ñaanal yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko aljanna. ñu àddu ci leneen dem fekki nag coowal vidéo bi nga xamante ne rek atub 2019 la woon ca la ñu wax rek bokk ci ay borom ñaari tur yi nga xam ne rek dañu doon amal ab mariage ci diwaan bu Kaolack ñetteelu nit ba ñu daal di nemmeeku rek ñu bëri nag wax ni kooke Zal Mbaye bu Mame Ndiaye Savon la moom nag gannaaw ba boobule vidéo tàmbale circulé ci réseaux sociaux yi ñu bëri nag doon wax ni bu dee moom la itam ka def boobule ñaawteef rek Mame Ndiaye la gannaaw nag li mu jote ak moom ba daal di jógee place am moo tax mu daal di maligancé lii lépp ngir bëgg a yàq Zal Mbaye lu weesu loole nag moom Zal Mbaye daal dinay amal ab live wax ne rek loolee du moom te itam sax nag Mame Ndiaye daal dinay dugg ci boobule live wax ne rek dégg na kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy wax di wax ne rek vidéo boobee nga xam ne mi ngay wéy di circuler ñi ngi ko koy jiiñ waaye du moom ndax moom itam musuta xam sax boobule vidéo fan la daal di jóge ñi nga xamante ne nag ñoo ci bëgg profito ngir yàq deram ñooy def li ni mel waaye daal vidéo boobee taqewu ci te itam laalewu ci ba tax na sax mu daal di waat ne rek bu dee moom la moo def boobu leen ñaawteef yàlla na këpp ci kaw mu dina kay ñaan yu nga xam ne moom Mame Ndiaye Savon daal dina koy wax ngir rek setal boppam ci vidéo boobee ñu koy tudd. ñu daal di àddu nag wutali wàllub làmb fekk ci nag combat bi nga xam ne moo nar a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé ginnaaw nag Ama Baldé daal dinay amal ab open press am ba noppi niki démb nag ca Parcelles Assainies yëngu woon na lool ca stade bu Parcelles gannaaw nag ki nga xam ne moom moo di Modou Lo doon amal rek ab open press am daal di nag def ay échauffement daal di wane nag li nga xam ne jot na koo liggéey ci combat bi wane ay entraînement am lu ko weesu nag mu daal di janoo ak taskatu xabaar yi dénk leen nag ay kàddu gannaaw tontu bi nga xamante ni daal dina koy tontu kooke nga xam ne rek moom moo di Ama Baldé moom Modou Lo nag daal dina dénk taskatu xabaar yi wax na leen rek daal dina dégg kàddu yi nga xamante ni jot na koo wax waaye nag mu ne bile couronne nag lu ko jox benn xale te itam parewul sax ngir daal di ko koy jox mu ne nag làmb ji dafa laaj wér péng ba tax na nag mu daal di fay jaare sax tontu la nga xam ne moom la Eumeu Sène daal di yónni kooke di Ama Baldé ne ko nag fii sa fayul ma mu ne nag làmb ji nekkul nag làmb ju ñuy fayuntoo ndax nag moom mi ko yónni xam na fa mu jaar ak moom
Modou Lo di tontu rek waa Pikine ak seen kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati mu ne nag incha allah le 5 bi ñu dëgmal ndam li moo ko moom Modou Lo. ñu tàggatoo wee rek ak plainte bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Malick Gakou ak Siré Sy gannaaw nag moom Malick Gakou daal di koy plainte ca diwaanu dikk niki démb nag ñoom ñaar ñu doon amal rek seen jano gannaaw nag moom Siré Sy rek daal di day génn wax ne rek la nga xamante ni waxoon na ko rek muy rek ki nga xam ne moom moo di Malick Gakou moom nag bépp information bi jóge ci Yewwi Askan Wi moo koy yóbbu ci nguur gi maanaam daal Malick Gakou dafay liggéey ak état gannaaw nag ba mu ko daal di diffamé moom Malick Gakou rek dafa daal di dem plainte ki nga xam ne moom moo di Siré Sy ginnaaw nag ni ki démb ñu doon janoo kon ñoom nag la ñu daal di mujjee rek moo di rek loolee nga xam ne moom Siré Sy waxoon na ko Malick Gakou mujj na sax daal di koy baal ndax nag kàddu yi nga xam ne daf koo yëkkati woon wax ne rek dafay liggéey ak état ak yi ni mel mu ne nag boobee xamul woon ak Malick Gakou waaye nag gannaaw bañ leen auditionné ba noppi ci lu mat 3 heures de temps 1 heure de temps dafa daal di toog ak Malick Gakou waxtaan ak moom mu ne nag wax na ko fi mu jaar ak nguur yëpp ba tax na nag mu ne du liggéey benn yoon ak état moom nag muy sant bu baax ak gërëm kooke nga xam ne moom moo di Malick Gakou mi nga xam ne plainte ba daal dina koy teg ci suuf. mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous ba ëllëg ci beneen xibaar bu leen di jot li ko may nag ñu bàyyi leen ngeen àndandoo seetaan seen vidéo du jour. vidéo bi yëguma ko yëgaanuma ko dama tëdd di nelaw Kumba Ja yeema jox ma vidéo bi ma ko joxee damaa yuuxu sànni téléphone bi Kumba Ja ma may suukar bu ma màcc. ma ne leen lii du dëgg Zal Mbaye xameewuma ko lii te musuma ko gisee lii te loolu musuma ko yëg. ñu ne Zal Mbaye dafa nekkoon Kaolack ma ne leen Zal Mbaye bu nekkee Kaolack man Mame Ndiaye Savon musuma ko yëg. te man Mame Ndiaye dama koy wax pour sénégalais yëpp xam ko duma ànd ak ku bon. te boo bonoon duma ànd ak yow. wax ju bon nag dëkkul fu mu jëm fu mu jugee la cosaanoo li ma la mën a wax mooy da nga fi doon liggéeyee yàlla def ni tàggoo nañ ci jàmm ak salaam munoo maa waxal lenn ci àddina ma ni duma la waxal lenn ci àddina parce que ci jàmm la ñu ànd ak ci salaam. gisagoo dara déggagoo dara ndax réew mi ñu nekk gaynde mooy tax a liggéey da ngay doon gaynde doon jàmbaar man nag li may leeral lenn dong la sénégalais man duma ànd ak ku bon te bu ma leeroon ni Zal Mbaye mi du nit ku baax duma ànd ak moom ndax man awma temps ànd ak ku bon. dem na direct bi dem na yaa ngi dégg man Zal Mbaye Mame Ndiaye Savon bu la xamaloon lu toll ni tarafatal ay ni du ànd ak yow. man xamuma lu bon te duma def lu bon te duma ànd ak ku bon man Mame Ndiaye man maa ko wax. te bu ma la xamaloon lu bon duma xaritoog yow duma ànd ak yow ndax damaa jomma ànd ak ku bon ndax man tukulóor laa. mais li ma lay wax rek te xam ko te di la ko leeral mooy. àdduna dafa metti wut dafa metti boo siiwee di nga dégg lu ne di nga gis lu ne man xam nga lan laa déggagut ci àddina dafa lal sërëm ci tabax. te am na jëkkër loolu rek laa déggagul man dégg naa lu ne ci àddina barki Dembo Ndiaye rek lañ taf sama vidéo lañ taf di wax lu nekk Mame Ndiaye Savon moo publier Zal Mbaye man damaa xam Zal Mbaye lu mu def lu bon ba ma war ko mën a publier man damaa xam lu bon man duma def lu bon duma wax lu bon Zal Mbaye yow bu dee xam nga ma xam nga ni man Mame Ndiaye Savon duma wax lu bon duma def lu bon te man Mame Ndiaye duma yàq sama nawle. Mame Ndiaye. dogu ma ne yàlla dog xam nga xam nit ki xam ci koom ko gën. damaa xam tëju ko xaw ma tëju ko laa xam. naa livre yow mii toog naa bind ci yow livre yow loo def nekk suñ ne ma maam moo ko def xam naa li nga def ak loo deful.